Massa alliance acca sigil ma lay seen wala sigil yëmbal Aïda sigil kaay jaajëf Aïda sigil kaay Massa solo say daal di ñëw alliance kaay sigil kaay maa ngi nuyu sama yaay laa bu baax a baax. sa yaay yàlla na fi yàgg te wér. waaw kooku jàmbaar. ne la amin. waaw amin kooku damaa muñal ko waa. barki sëñ Fallou. yaay booy kay ba muñal. xama neexul xama nga jur doom mu màgg tekki war a dimbali màgg nekk magum jëm war a dimbali loxo jotagul ginnaawam. non day ñëw dara teewul mu lay muñal ba tey. dara passé waaw moo tax dama siy nekk di si gën a nekk rek. amal jom rek. bërëb yii. bërëb bi waaw. bërëb yii laa la wax du ma la wax bërëb bii ndax xam la moo tax bët bi du moom ñeneen la ñu si ginnaawam. bërëb yii. waaw ñoom ak ñeneen ñi barki maam Seera Fall ku ma si taru nga xam ne maa la gën a yàqu aller et retour. kon alliance bi boo ko taroo la 20 maanaam bët du ko gis. ma ne la loolu débat bi xam la moo tax. waaw. ma ne ñoom kapi dañ maa ne. waaw le 20. waaw gën a dajji côté wii fi yëpp laal si sigil yëmbal seul alliance panthère noire bi mu jox la connexion bu doy ba booba da ngay daw partage ma fiyaa bi yëpp. ñëpp. connexion bi day doy total. déggoo ma xanaa day daw ba booba. kii maa ko gën a yàqu. moom alliance mi. barki maam Seera Fall maa ko gën a yàqu si lépp moom xam na grande la. waaw yàgg naa dóor mbir mu daanu de. déggoo ma bii góor mënu ko. ren laa ñëw si làmb 4 combats la am 4 victoire. xool ko nga wax ak moom. bii mooy juróomeel bi. 4 combats 4 victoires. 5 combats 5 victoire la am mais bii mooy juróomeel bi. wala déggoo. comptabiliser nga bi ba pare. waaw bii du ma ak moom bii grand bi la xanaa gisoo karaay. sa lii bu ma laalee. yàqu woo. bu la laalee nag. barke Serigne non déedéet alliance déedéet. alliance déedéet. bu leen yegg foofu. bu leen fa yegg. bu leen fa yegg. ma laal. père laalu ma ko de. boo ma laalee nga xam ne maa la gën a yàqu yow da ngay réewantal. all the people bi la may naan loolu. yow yaa war a taxaw seen diggante. waaw mais père Thioune nag kaay taxaw seen diggante duñ ma dóor de taxaw seen diggante moom du ma ci yegg ci xeex. kii du ma détaillé ndax man damay daw dépense. yaa ngi dégg ay xale yor seen doole sa way man kay bu leen laalante fa lañ mën a yem ak ñoom wala du noonu jaara dama fiy taxaw ñu may dóor samay ngaam di wàcc baal ma rek lañ lay wax voilà bu leen laalante taxaw leen ngeen waxtaan. nee na mais sigil si xool sigil nga xool ni. waaw all the people bi su ma buuxee dama koy may loolu garaawul. mais bu laal. waaw man ak moom góor ak góor bu arbitre ne pip bu ma dagee jéngi. foofaa ne barki alxuraan mu xam ne maa ko gën a yaaku père. alliance booy bi ñeme na la de. man mbër yàgg naa taxaw ci signature naan bu arbitre dagee micro rek te dama koy daax mu génn. kon booy bi daa nar a génn. barke Serigne Saliou Mbacke du taxaw day bëre si xoolal liñ koy bëreloo vidéo yi laa yor dóoral gos muy jimma maam fay si nga song ko boobu baaxul yëmbal laa dëkk maa ngi nuyu waa yëmbal Babacar bu Diop de Baye Fallou Diop de Ibra bu Ibib Diop man biir yëmbal laa dëkk. biir yëmbal. barki dem ba ñuy départ di ñëw signature ba barki maam Cheikh Fall maa gaare ñu jaar sama kanam yëmbal buun maa gaare ñu jàll ma dox li may dox kon biir yëmbal laa dëkk et man ak ñoom paree guñ nañ jël avocat bu ñu paree si lamb ji barki Serigne Saliou paree guñ maanaam déggoo lu ma la ñu paree guñ dañuy la père maa ngi jéegol sax mais xam nga kii dafa am la yoo xam ne da koy jéem a daw te ñun daw ñu loolu lu muy daw ñun ay doomu jàmbur ran yaa ngi dégg boo amee waajur
di dund si àdduna da ngay bëgg muy dégg si yow loo xam ne bu ko déggee xolam day neex ngir ay nawlem mais amaana bu mu toog di wax ay wax yu ñaaw yoo xam ne ñun daw ñu lool ñun ay Baay Faal lan ñun lu ñuy daw moo gën a riis bandi lu garaaw laa lay wax lu ñuy daw moo gën a riis bandi gën ko teg muy Baay Faal waaw moo ëpp solo mais moom bu ñu jaxateeg nit ñi ñun ay doomu jaamur ran nit ñi dañoo bëgg combat bi day gaaw déggoom maa ngi woo waa Canaba yëpp si laamu ji aca woote waale di woo waa yëmbal kuluhum bàyyil ma téel la rek nga woote di woo waa yëmbal yëpp maa leen di woo di woo sama tara fallaw be yaa ngi dégg di woo Diop si tigéey na ko waaw làmb ji sa làmb la di si woo 100% yëmbal bi di gërëm sama waa igri yëmbal marin xam nga mooy loolu après Babacar da ngay jàpp si liste bi ndax mbër bi xawul jàngaleeg lépp waaw do njàng mi day moom non bàyyil ne na tata Fatou Lawbe lay woo waaw borom wayya waaw kooku yàgg na si ñun Fatou Lawbe waaw ak ki nga xam ne nii moom mooy Mas Koki waaw Mas borom yembal ak May Ñas waaw May Ñas ñu ngi koy woo si làmb ji Alpha Omar Sow yàgg na si jàpp Samba Aydara waaw Aydara waaw kooku ñu ngi koy woo moo VIP moo ñu ngi koy woo waaw moo Kebe Mbour waaw Fat Kebe kooku sama xaritu yaay la ñu ngi koy woo bu baax Serigne Ibrahima Dramé waaw sëñ Ibrahima Issa waaw borom jaasi ji woo nañ ko bu baax si làmb ji Mafia station yëmbal waaw station yëmbal ñëpp maa leen di woo Pape Neymar wala Pape Neymar waaw kooku sama waay la voilà waaw noonu la demee ni moom mooy Cheikh Diop waaw Cheikh Diop xéewal maa ngi koy woo voilà ak Siaka waaw borom Espagne yàgg na see jàpp ok ak Père Talla ñu ngi koy woo 100% yëmbal bi yëpp kuluhum ñu ngi leen di woo ak nga xam ne moom mooy Modou Mbow waaw Modou Mbow borom Brésil ñu ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax Mor Diallo kooku suñu nijaay la waaw kooku magu si de 205 la waaw moo njëkk a jàpp si làmb ji Mor Diallo billaay wallaay taalaay ñu ngi koy sant ndongo borom transitaire ñu ngi lay sant père di woo ñëpp di woo waa Kacabas waa Fir Life waa Koñ Njaago alaya boobu yëpp maa ngi leen di woo waa yëmbal kuluhum maa ngi leen di woo père dama am fu ma war a jëm si làmb te caaxaan mayu ma ko mais bërëb bi barki alxuraan ku dul moom laa la wax bu arbitre ne pip damay dajeeg moom bu mu xalaat sax ay damay cof góos kii damay jàppanteeg moom lu tar noonu la demee nag bala fin non may ko ma kumba s'il vous plaît may ko woote waaw comme noonu rek maa ngi ñaanal ñu fi nekk ñëpp jaamu di ñaanal suma yaay mu yàgg fi lool di ñaanal communicateur yi nga xam ne dañoo bàyyi seen yitte yëpp ñëw toog presse maa leen di ñaanal jaamu di ñaanal mbëri di nuyu suma xarit suma sëriñ Xaarim Njaay délégation mi ànd ak Mor kooku suma grand la ñu ngi koy woow si combat bi Xalifa Joom Mbay Joom gis naa taxawaay bi dana ak moom maa ngi koy combat bi xam nga di woow suma yaay suma lépp madame Guèye borom Kër Massar baax si tiir da nga kaa liiral bàyyi ma liir rek waaw di nuyu Diamond Choose Diamond Choose borom Dakar xam nga Babacar Mohamed nga Mohamed ak Ndiaye waa Diamond Choose famille yëpp di nuyu nag Touba Kër Serigne Touba Transit nekk port ñu leen di woo si combat bi di ci jiital Saliou Diop ak Lamine waa Transit di woo Serigne waaw damay baax ba yeggale gaañ bul def noonu di woo suma xarit xam nga Aline Badara Diop borom Espagne ñu ngi koy woo si combat bi Yaay Fall Assou borom Mbour ñu ngi koy woo si combat bi bu baax a baax xam nga di woo Faj Diop borom Kër Massar di woo Amadou Thiokol mafia Kër Mbay Fall bi di nuyu fa jàpp na si tike yi jàpp na si baas yi di nuyu suma xam nga chef suma commissaire suma commandant xam nga ñu koy ñaanal bu baax ak commissaire pëli yëmbal dafa am taxawaay bu rafet waa yëmbal yëpp dañoo war a roy si Diop 2 waaw Diop 2 référence la waaw waaye commissaire bi seen drapeau bi waaw xam nga drapeau Serigne Khadim Ndiaye ma ne maa ngi woo seytaane nga baal sa affaire yi ngay jéem a def sa lii bu ma laal na laal am ete na ko laal boy boo laalee waa léegi xam nga nu ñuy def alliance déedéet non doy na c'est bon alliance la alliance alliance taxawal nii waa taxawal nii ngeen photo taxaw leen nii ngeen photo alliance taxaw ay sigil taxawal sigil gaay taxaw voilà sigil a ngi noonu drapeau Serigne Khadim Ndiaye sigil déedéet drapeau Serigne Khadim Ndiaye le président ADS les militants du noonu la demee Serigne Khadim defe naa lii sa drapeau la Bamba Milano dolle ci njukka la 20 looy wax waa Sénégal ak say mbokk ngir la 20 waaw di wax auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim
ñi ngi nuyu mbokk réew mi yëpp muy réew kilifa diine yi kilifa aada yi ak képp koo xam ne teew na fii rawatina champion bi nga xam ne moo ñu jagleel bis bi muy Bamba Milano mu nekk ndaw boo xam ne mënoon am alalam di ko investir ci leneen mais mi ngi koy jël di ko partager di ko bokk ak askanu Sénégal ndax ñu mel nii ñoom ñooy ay référence ñoom la ñu war a roy pour jàppale leen muy sponsor yi ba ci ministre des sports ak képp koo xam ne yaa ngi bëgg Sénégal développé war nga ko teg loxo. di am kontaante nag bu baax ci drapeau bi nga xam ne tuddee nañu ko muy champion bi taxaw muy siggil bu yëmbal nekk jeune waaye nekk tamit ndaanaan ku mën a bëre ñiy seetaan ay mbiram rawatina Alliance Baldé moom it wax dëgg yàlla yàgg ci làmbu saa su nekk di bay waaram waaye tamit di wane tamit preuve tamit di maye loxo saa su nekk di wax ni niñ ko kontaanee noonu la waa ADS bi yëpp les militants kontaan. ADS mooy lan. ADS mooy Alliance pour le développement du Sénégal mooy ànd defar Sénégal. parti politique la boo xam ne dañ koy def du politicien mooy formation yi nga gis nit ñi jigéen ñi di def muy saabu yeeg odds yeeg madaari ñun ñoo koy defal nit ñi di leen ko may. ak formation IA ak formation lu si mel ne énergie solaire. ak formation pâtisserie ak formation yoo xam ne day jàpp nañ soudure industrie nga xam ne tey foo dem ci Sénégal ci région yëpp Kolda Ziguinchor Fatick képp koo gis mu fay liggéey rek li ci ëpp bu dee 10 la 9 yi ñun waa ADS ñun ñoo koy mayee rawatina fii nekk ci Pikine ñu koy def nag di créer ay emploi waaye itam di yar ndaw ñi pour ñu nekk ay référence waaw jéem a jàngi métier waaye tamit woote jàmm ndax Sénégal dafa toll foo xam ne dañoo war a jël politique bi ñu tekk ci suuf ñu joxantee loxo pour sauver réew mi ba réew mi mën a am jàmm loolu nag mooy sunu parti bi nga xam ne yor nañ ko élection législative yi passé dem nañ ñun ñoo jël 16e raw nañ 25 coalitions actuellement élection législative bii locale bii di ñëw candidat lañ ci maire de la ville de Pikine rawatina Pikine Est te fépp tamit taal nañ ci Pape Sarr ndaanaan bi yow ñu ngi la ciy woo di ci woo ñëpp di ñaan Sénégal am jàmm waaye tamit di nuyu tamit kilifa yi nga xam ne fekk nañ leen fi ñëpp di wax ni mbër yi kontaan nañ te xam nañ ne drapeau bi wax dëgg yàlla ki ñu ko tuddee du ko rëccu. muy Bamba. léegi ku ko jël lu la ciy fekk. ki ko jël ñun dinañ la décorer loo xam ne à part loo xam ne ñun dinañ ko def. te dinañ dugal suñu loxo tamit ci ñaari mbër yëpp. macha allah ci seeni activité te Bamba Milano it xolam dina sedd. te bu xolam seddee xolu Pikine sedd ndax ñun amuñu lu dul Pikine fi lañ juddoo fi lañ màggee fi lañ yaroo xam-xam bu ñu am yëpp rawatina ci faj bi ak ñaan bi nga xam ne ñu ngi koy def képp ku dëkk Pikine dëkk fi yaakaar naa ni xam nga Serigne Khadim borom yàlla rek ay buur. muy ni ñuy jàppalee askan bi ci seeni wàllum wér-gu-yaram di leen ko defal. tamit ci gratuite loolu it wax dëgg yàlla